waa Bachir après naa la dugal d'accord. et Binta andi ma xool sa liste fourniture yi. gars yi jege si leen bokk. waaw. Connectel mbaa foofa ngi baax. ndax am nga réseau laalal zem partagel xoolal yow Connectel ndax foofa ngi baax. ndax am nga réseau laalal zem partagel. benn live bu gàtt rek ci ubbite l'école bi. at bu jot jafe-jafe ñooy nekkaat nii. li xewoon daaw ak daawaati jéeg rek mooy xewaat nii. fi nga tegoon sa baaraam baax na aywa nañ leen yeggal lii. tëpp na ma rëba la dëbb élève bi wax dëgg jàng la bëgg. enseignant amatu fi benn gëdd mook état bi ñi ngi tamante dëmm. yokk salaire yi jox leen fu ñu dëkk mais nguur gi nee na li ñu bëgg daa ëpp. jël nañ ay mesures waaye yëre ya ci xëkk comme syndicaliste yi kat yi lañ si xëpp. toto tàpp pàtte ba léegi nañu bàyyi di la yem bi. xoolaat situation jàngalekat yi kaw vacataire bi nañu ko lijjanti. sinon grève la ñuy jàngal xale yi te booyi lu ñu jàng loolu la ñuy tari. école bu tëjee mel ne dootul ubbi ñu saccage classe yi seen kaye ñu xotti. enseignement public niveau bi bas résultat catastrophique. effectif pléthorique classe yi fees dell benn ban ñeenti nit. njàng mi du mësta mokk syndicat enseignant ku nekk bopp sa bopp. ci abri provisoire la gune yi toog waaw ninc jàpp ci bokk. ubbi tey jàng tey suñ ko bëggoon sax du mu nekk ak li mu taw atum ren ba léegi am na école yu tooy xepp. ubbi tey jàng tey day fekk jàngalekat ci mat kay. problème mu éducation nationale les pots cassés c'est les parents qui les payent. dañoo diñ jënd kay jënd livre t-shirt robe wala jean scolarité xale yi di leen tiim. école bu compétitif mooy defar ay dirigeants yu compétent kan la ñuy bàyyi di yónni ay gémi ñu door ay livre ay étudiants fii mooy université Cheikh Anta Diop de Dakar mooy internat bu gën a mag pour adulte fii mag yu am diggante 20 ans jëm kaw lañ fiy téye ñu ngi futari di ratari di dem fac jour et nuit fii da nga jàng ba doctorat ba am sa maîtrise boo génnee ñu laaj sa expérience professionnelle nga futari nii say bët te amoo loo wax fii étudiants dañoo yor seen kàllam étudiant boo dajatel mu leen naan capot bi naxa ciment yi ñoom seen àdduna yëpp dañ ko cimentiser. maa fi jaaroon kon ba beneen yoon beneen laaj bu gàtt wax ci xew-xewu jamono